bul ñeekul top yow kuy top mo matañe kuy top mo nek ci yow jëm ci wepp yiwam bul ñeekul top yow kuy top mo matañe kuy top mo nek ci yow jëm ci wepp yiwam da bay ma dina bu ñali ya ba way mam zaina bulali la baya wa la la ba mam zaina bulali la baya wa la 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 Devon gonal sawru balo bamareer mañi be la devon gonal sawru balo bamareer mañi be gonan sawru balo bamareer bañi be la digel jël no je na kreerul ba la la digel jël no je na kreerul barki borom touba dole mam cheikh rafal serigne touba sing muntaha mbak yalla fi yagi ti weur mam cheikh ibrahima fall serigne cheikh fall dim yalla fi yagi ti weur mbok julli ju mbok talibey mbok internet di top mbektimi tv gina guñju nuyo kenn ku nek turam ak santam di len bal ak len bal ak lepp ndejeum serigne bi gina guñju waxte jeurjeppul serigne touba cheikh saliw mbak tay ñaan cheikh mohammed ibn baram mbak ak serigne cheikh tidou mukhtar mbak yalla suñu borom yokku senu leer tan sen barke tay ñaan serigne touba sing muntaha mbak yak lu kan dik weur gina guñ jaajeubati les sa mam cheikh ibrahima fall tay ñaan serigne cheikh fall jëm mu fi mam cheikh rafal di mam cheikh rafal ñu dipé ko mam cheikh rafal yak lu kan dik weur gina guñ jaajeubati les serigne mod amin tafal jambaari xelkom ñaan yalla suñu borom yokku leeram tas ju barkem mbokk yi ñu ngi amat tay mbekti gu reuy gina guñ ñaané it jambar ju reuy muy serigne mourid ñang mom mam cheikh rafal babu murdina ñu ngi yalla suñu borom yokku leeram tas ju barkem di ñaan bu baaxit serigne fallu mom serigne mayib suñu borom yagal ko fi lu kan diko ak wër ak mbokum talib yépp rek kon mbokk yi ci nonu ci nuyo tay dañu ñëw ci jotaay geustu mak am yeen geustu kilifa go xamantene ci jambaari mam cheikh rafal la bokkon muy serigne mayib ñang ñu togo ko xamantene nak ci njabo ci lañ bokku ñu ngi ziar bax serigne fallu diko ñaanal suñu borom dafa ko tawfiq wër ak njabo gi yépp rek kon su ko défé dañ koy bayyi mu daadi nuyo ñu ñëw ak mom ci lacc kon serigne fallu bismillah bismillahir rahmanir rahim barke borom touba barke borom touba jere jeuf seigne cheikh jembou fall jere jeuf seigne cheikh jembou fall jere jeuf seigne cheikh jembou fall jere jeuf seigne muntaka mbake jere jeuf seigne muntaka mbake jere jeuf seigne muntaka mbake ñoo ngi ñaan suñu borom yagal len fi di ñaan liggey bi nga won liggey bi ngeen wara liggey suñu wayjur yalla neen ko yalla suñu borom ba defal ba ngeen am ko ni ngeen ko bëgg ci barke mam cheikh rama fall no ngi leen di sante ñu ngi leen di gërëm seigne mayib kan moy wajurum bu goor ak wajurum bu jigen ak fu mu feñe jamono seigne mayib mom bu fekke da ngeen xam bëgg xam fu mu bawo mom mo bawo tegg ñang waaw tegg ñang la bawo baye matar ñang moy bayam takko cham moy wajurum bu jigen waaw nan la def ci demam ci mam cheikh rafal mom da xey da beugun da fonkon cheikh rafal lol
ba dem ci mom bam démé ci mom itam dafa ginaaw bi dafa bokkam yi jëlé ko fa yobbu ko teungé mu fay jang teugul waye bu mu fay jang di teug ba yag mu koy xé rek xel mi yépp daldi jog ni day dem ci Cheikh Rafal daldi dem nak ci magam magum talibé mo xani mi bay muttu fa geey moy magum talibé mo xani mi mom Cheikh Rafal mu dem fa niko dama bëgg dem ci Cheikh Rafal té bëgg nga defal ma ñaan ma dem fa té wax té jëp bindu jox mom lettre mu bindu ko lettre daan niko Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Rafal do ñett yoon mu ne ko señ mayim ñang mi ngi ñew xamna ya ngoy gis mi ngi ñew ci yow nang ko ar bu mu ne ñew lettre bobé mu ne ko nak lettre bi nan ko koy def buy taw mu ne ko lek dang koy bok sa pokotan mom ci bopam man netti na muy deg de sa bay netti na yo na mo muy deg dem na di dem bu munu ta def mu gis ab jagne genn bante diko gas ba bu ki dal di tang ci geej gi di ca def xiw ba nanca ba deugalu ca delu doxati del la xay wa di defati neena yono mo we di dem ba muju munu ta dem mune ginaaw man dem na ba nga xay bi jeexna ci señ bi dong mom rek la fonk mom la bëgg legi na ram so lay ram ko gëna jégué di ram mag ni ñom seen bir fofu lañ tollo bam koy def ben peul mo fu ñu fekko diku ni ko nek fi nga nek li la fi indi ci dara la lu ci rap aw la jaaxal na fofé le peul ba jël ko leung ko yobbu ko ba ci windu dal koy jox am soow mu woyef mu nan ko bam ko nané la waccu ban ba mu del ko joxat mu nan ko waccu diko waccu bam jeexé mu xamné ki ba jeexna mu dal koy wutal ndiorndi dal koy jox mu nan bam nané ndiol mo nopi mu nuko jojju sant nan maangi dem mu nuko dedet xana nga rep mu nuko exécuter jekna légui may mo dem dal di dem non la doxé nak ba eggandar bam exé ba teud Cheikh Rafal ni teul genn da dal di jaw Cheikh Rafal jëkna genn ni wa amul gan gi fi ñew ñu ni ka fal de amul ko fi ñew ah gisagun ko de mu del tugar def nako ñett yoon fek bobé yeen ñaari la yoon mom fek nako ñew ba bok ñu ka amna ben jaay yalla bu nek fere mu ni koku lay wax wolé mu ko mu ñew da bobu jeexna mel na kene xamul ndax ciona bi mu ni koku la sol mu soga ñew ci mom nak fofé la doxé ba egg ndax waaw non la def ci Mam Cheikh Rafal bam fa joggé nak Mam Cheikh Rafal nak moko yoron deug nak way jirum jigen la ko bolé won ak mo yor ko waaw joggé na fa joggé nak bay ñew fi mom xam nga suñu wayjur da bokku ci ñi wax netti wut musta netti netlem dal moy li mom netti nako mom yoon wi nga ray ni lako ni mu doon doxé ni bay dem mom netti nako way na ni mu doon doxé ci kiyam mom bolewu ci won lolu waaw bim dekk ba Cheikh Rafal ba Cheikh Rafal di ñew fi la dal fi bim fi dalé tam ba nek Abdir dem na fa niko man defé ma nek da wét té bëgg na nga ñaanal mu niko demal bo démé na la fa fekk sa bay tok yaak mu gis ñewut mu démat fa mu niko waji muy man wala xna ko def ndagaté bobu ni fi wara ñewé tax mu niko fu toll mu niko guuy gëlé fekk amna guuy gudd na won fi bu ko xam nga dafa sew nga xay fo toll dang koy sét bu gudd mu niko guuy ciatal guuy gëlé dé fo la toll mu niko wa démal daana fa fekk waye nek gi nek won fi akum liggéeyam ko di kefkin fi la nekke mom daana di teug rus di teug khalis lam yi la don teug ak yoy diko jaay buñu jaayé di joxe señ bi ci yoy dal la nek
di kalaf kalaf di kalaf bu mu ay bokkam diko fekk ci ak dem gi bi dem ci señ bokk yi di ñew ndank bokk yi di ñew ndank waaw bokk yi non lañ ko topé muy ñew ndax bobu dem na bu mu xam nga bo nangul liggéey am ko rek té ñen bokk yi amuñ ki dafa ci seri certi ñepp muju di ñew ndank ndank non la def ba ñew mom nak dirup carrière bi ak liggéey bi nga xay bi mom la mam cheikh fall di liggéey mom day bu sa buñu woté day déglu suñu xéssé bu xéssé dégg ndigal liñ koy jox bu diké mom day dal di lazay rek adiyé ñaan joxet mom ci pot la ko daan def musta nangu ko gus adiyé waye mam cheikh fall mom xamal na né mom ku mësa ñew daan na la amna kilifa gu mak go xamné gi ay dong yu bari la mom dañ mom señ duma tuddu tour nak waye na mo tey mom teug bi mom duma daan waye bam bañ démé ba ki bu ñu bëpp ba boku ci naka jek moy daan bimu ni fi baye itam non la doon liggéey ba fi amon na fi jënd na fi ñett tokor dendo walo musulo bu ci ne ay mango ke direct salama waye yoyé yépp da ñam yi ci da nek yépp da ko doon bolé di ko def ci pot moy adi yim da yob ak mbay biñu dan bay waaw biñu ñëw fi nak ba am ay talibi nak ñu ñëwul ko la lay bay nak mbay mi di ko bolé diko yépp diko yobbu waaw amone ñetti tolé amone ñaar tolé alal ba yo xamni bi ben bi mi ngi fi ben ba nga ci al ba waaw bay ki moko joxone tol yoy wa kër yel malal fal ci xam nga man damay baña ki wa xam num ci demay da way ñoko joxone deuru tolé ci deuru wa ndiaciar ño fa nekkon buñ fa joggé mu dem fa ñu jox ko dama xam nak yelé ko joxone xawmu amol bay moko mu joon jox tol yoy sama yaay neewon ko fa tol alal nekkon sama way juru jigen fa nekkon ko ñu wax soxna mbay ak geey ak ndey dafa sek ak ndumbe cham ndumbe ñang waaw koku moy tam ki moy doon borom kërëm yaay bay fiidi bi fiidi cham bayam waaw mbay cham mo doon bay fa nekkon ay mbeut ba ñoom mor ba Allah faata seenu cham ñoy dal ñoy ñëkkon talibé néwon fofu ak yeneen ni goné digënté mak njabottu mam cheikh fall gi ñen nga ñu ci mëna indil ci ay yo xamanteni fekké nga ko wala mag ñi netal nañ la ko seigne mo talibé fall ku mësa nekk am ñoy sa bay la ko jox amul ñu fi nekk ku ñox talibé dañu mak ñoy ñëpp ay ñeneen ñu nekk dehors waye lim da mësaan liggé ci limi liggé lepp ko seigne mo la koy jëf su mësaan bay bu mësaan bay bu nopi man fekk na ba tay day nat ay ñëlem buñ bojé ba nopi da koy nat ci atmi ba atmi deux wat nga xay lepp mu matna nonu la ndé nga xay lu mu amaat nak xamna ni lima nako def xadi nonu la ndé nga xay lepp mu dey genn ñibi tangal wa kër gi café gek lepp da ka dal mom bus bu ne day régler mom leppam ba mat ren bu diwen non la def lu ci def nak señ beko mom addi tol alal buñ ko baye lepp señ mi la koy yoni li nga xay moy yi ñu jël ci kibit buñ ko jaay yépp señ ba la koy yoni man mi yoni mu Cheikh Life Arnold ba tay waaw mo bogo tu tank la señ bi nak da ko doyla won dañ ko doyla won be ci señ Modou Mustapha Cheikh Fall ci tol yoyé joxone ko ñeen fukk nag yo xamni bi ci yoyé jamono bi magal gi ge yi ñu leen daan jox sa ba lañ ko joxone nag yoyé mako daan jaay diko jaay bam jeex diko jox señ diko liggéeyal ko señ wa nag yoyé yag nañ ko jox ba Cheikh Ibrahim Fall nak mi man mi nag yoyé sam jaay na amu nañ ci juroom ñaar nag yo xamni dañ mako samul ci deur mu ne yor ko at mama jëkke magali dama dox yobbu ko mang bay ba mom lol mom dal dafa nekulon señ bi rek mom dal kep ku fu meune nek nga xay mo fi nek Cheikh Fall ya fi nek Cheikh Fall day nek ak yow
carrière itam liguey carrière itam manam pel yak brim yak pik yak yep ñuko daan liguey mom lol dal mo doon ay jaar jaaram ab liguey waaw bëgg mom dal bëggul mo Cheikh Rafal ci lay ma cey kep ko xamni ki judd nga ci kër gi amul kenn kum tuddé mbokk ay mbokkam budé ay talibém budé doy bopam ñepp wa ko Cheikh Rafal li di tuddé waaw mom non la ndoxé amul kenn kum tuddé mbokkam wa ñepp Mam Cheikh Rafal wa ko Mam Cheikh Rafal lañu tuddé waaw soxna Diéfal soxna Feut Fall soxna Daba Ñang soxna non la ko tapé jigé mu upp sax gol ni wa gol ñu def na ni juroom ñaar lañu ku ñi wax kim jëk am moy Cheikh Ñang ci gol Cheikh Ñang ak Sidi Ñang Seigne Amdi Ñang ñoño bokk bay hein Seigne Amdi mu ndaw talatu wa Seigne Amdi mu ndaw talatu moy rakam man mi sama yaay Fallu Ñang Talay Ñang Jili Ñang ñi la am ci ay jigen goor ñu nak jigen ñi ci ay goor jigen ñi nak suma ci limé tay joom motax danaka mom mënumako lim ay mbiram dal non la démé waaw dafa melni nak dafa dan togu dana togu ndogu wala dawul togal dana togal dikoy Mam Cheikh Rafal mom waaw manam mom bi képp ko xamni ki yaangi nek khalifa bo nek khalifa ga xay amna ko waccu liggey mom day togu ay ndab bu togu ay ndab dako indi wa kérok bi nga xay bi Seigne Modou Tall Fall waccu dem liggey boba Seigne xam nga Seigne Modou Mustapha ak Seigne Assène ak Seigne Abdoulaye Fall dañu liñu magante da bur boba magante da bur waye ñom mom da nekkon ak ñom motax lolé ñom ñepp jaxlé wol nañu Seigne Abdoulaye Fall ba muy joggé ndar da wax né ma nga jaayante Yalla di ñaan ci sama bëkk wayjul Yalla na ma Yalla dimbali ba mënn Seigne Mey suma ko amé suma démé li ma bëgg liggéey Mam Cheikh Rafal na ko liggéey Seigne Abdoulaye Fall ba moko waxté ndar wax jojé bam diké ci jamono Seigne Modou Tall Fall bobo doom yi bari nañ sakkar nañ way ñun ñepp biñu dajé ci ka tang jël way xam ni kuy señ bi ko bu kenn xam kuy señ bi ci war nek ci ne war ni xalifa bi señ mu sa na lawé ñom kenn xamu ko ci way bobo mo ngi togg fi ay naw mom ñu togg ba yag ñu ane señ mu ñu señ mu ñewul ñu señ mu ah señ mu de xamna ay ndab lay togg su dikké dé fu mu koy yéwé gène ni fofu la waye wax jojé ñu ko waxal da mel ta ko de ko xam bam dikké da dikké ane señ bi rek ñepp joxañ Seigne Abdoulaye Fall mu dal koy wacc ndax bañ mu ñom mu suñu bëgg ben dayo bo xamni bi dañ naan mo def nangam mo woné nangam da waaw bam exé bam bañ né suñu may bu dikké ndaw fu ko tek fofu la bam dikké mo dal ci ane señ bi suñu borom dal di suñu borom mo do dal di def ci al khalbah ñepp joxañ Seigne Abdoulaye Fall te bu ñu talib la yoré bu ñu joggé ndar waaw bam fa wacc ndab rek dal di jeblu ci wala ñepp dal di jeblu ci mom waaw bobu lañ wax naan dal ñëlo ñett andar ba yag ngay ñëlo ay bari go ah Cheikh Rafal ay fi doy noor ku nekk Cheikh Rafal ki bok ta ku do do sa boko doone mom ñëpp ci yow lañu nekk waaw waye liggey bobé nonu la démé ku fi ma sa nek Cheikh Rafal mom moy ñëk ñu de indi ay ndabum ay ndab lay indi mom lay joxe wa koor gi nagit mom dawul togu koor gi mom daan matamil daan joxe ak addiye ji muy joxe ñu ñu itam non lañ daan def te ñu itam dañuy fop ci ni addiye boole ko jënd liñ wara jënd lepp luñ tollu ci luñ wara jënd ñu yobbu ko mo fi yam non la doon def mom tammi fi nekké non la doon def bu ñu fi joggé nit ba fi non la doon mu jënd diko def waye ñu duñ togg ay ndab ñu dañu yott señ bi
muy togg waaw amna aljima jo xamni jitt nak momi tam mang koy tambalé cheikh rafal moko daan jox moko daan jox moko daan jox cheikh rafal moko daan jox seigne touba momi bam ko jekko non la ko tambalé momi tam diko jox diko togg fi aljima jojé diko jox mam cheikh rafal ba fimné ni ñing koy togg xamul ko wañiko xamu ñu magal xamu ñu lenn aljima ji xamul lool ba fimné ni ñing koy togg wa aljima joju sak aljima ñu togg ku nekk khalifa bo né touba ñu indi ko bo né kenjar ñu indi ko bo né bi ñé mbacké ñu indi ko waaw waaw lolu mo doon pass pass mom bëggul won lenn luma señ bam démé ba nga xay bi tam dem na ba tollu ci waaj ci waajtaay mom wax na ni suma demone bañuma suma aaj saaji na nga né tantum diga soxlu ma jojja jël mom égg na ko lolé la ko yalla défal man mi nek na mom ay at yo xam ni ma ngi momay teud mujju dañu ma dut mu teud ki yalla teudul nga dima topoto jamon yoy moy teud mu diko topoto nak lu ma sa am ci xaar man la ko jox moy ko Cheikh Lay Fandar waaw da koy fas jox moy ko Cheikh Lay Fandar musta de ci dërëm non la koy jappo ba bim démé ba Seigne Fallou woti ndiq nindi muy togg ñorna mom bugguta dem lim bëgg dem ci biir liggéey moko gënal dem ci benen liggéey bañ waxé liggéey ndiq ma rek la daali woté ni le di sét ñi wara dem ak ñi wara togg waaw Seigne Amdou Diouf Baye ak Seigne Ibrahim Diagne déggal ak ki Seigne Amdou ce Baye Serigne ak ki ñoo ak Abdou Thiam ñoo ak Abdou Thiam ko defal demon na mu waaw Abdou Thiam baye fi ki ñoo ñoo ñoom defal ñi jëssa ñëpp la ñoo dem waay dafa tan yaal ci mag ñi ñoo xam ni ñoo fi dess ni nañ fi def waay ñoo ñëm nañ dem waaw bañ démé bu ndik bu bëggé rek la waccu liggéey bi mu waccu liggéey ñu ñi fekkun fi nga ci tolé do bu diéx lu tam ci tolé la ñu fekk wax nako té kat ma mu ñu tudd ba nopi ñoo tudd ba ki ma yew dem am dem tolé di ndiki mu dal di waccu liggéey ñu dëkk wax ñu ko ci tolé bañ diké señ mu dal di yeblé mbacké da bokk fa señ bi nañ ko indi da mu dal di tam dal di wo ci ndiki ma ni wa ko señ may bañ ko waxé rek ñoo xamni mom mu ñom ñëpp nañ ma fekk mbacké ñom bañu ñëw seen gopp lañ indalé ñu tam ñu joggé fi yor ay 40 ay ki bañi dem sax ba Serigne ci bopam mo ni fal de bu newu ci kanam auto bu newu ci auto bi do dem da takko guma takko nak mom man ne ci ni man mu tok ma tok ni den ak mom ci caisse gi ñu tal auto yi dem ñetti 46 lu xoma ñaar yep dañ ko sasa ay mbolo ñu dem bañ de ba Cheikh Lay Fandar da genn ci bir fekk ñu tok mu daal ñi Serigne may ana señ may mané ko mi ngi ni dé bam ko xolé dal di ñak na ci dit bu ko fatte mbuk ñak na ci dit go xamné gi ma koy fekki way dootuma ko am li la ko xéré dal ni yobul len ko lim bëggon am nako dal di rango ñi ñom dal fa kaal gi dal ko gatchu dem dugg ci biir ni yobul ko lim bëggon am nako mbiram non la doxé señ may ay mbiram non la doxé ñun nak ñoo ngi ñaan ci barké mam Cheikh Lay Fall yeen ndaw ñi li ngeen bëgg ci yoon wi yalla na leen ko yalla suñu borom ba defal yoon wi nak ay manante ngi ci sañ Cheikh Lay Fall liko yalla may amna ñu koy top waye nak it top ci la ci dess nak mo gën top loolu ndax sañ bo deful dara jottu jëmu dugg nan la melone ak ki walum cholinam seen mam may fi mu nekkone fi aw doxinam ku ko meuse seen da na am mbacke la yeri wax tal lay sol kala ak kala bu ko musal kala da na mok seen bashiru seen kala ñoo nuru kala waaw ay waxit bari lu ko won ay wax bari lu ko dedet wax dedet ci tole sax buñu liggéey mom day soñi rek acca ki way mom wax ni wala muy ki kenn dedet mom dal nam melone
danaka non la ko nit ñi xamé won yarba ak teggini ak doxilin wa ak manu ak nangu ga son mom la ko ñep bokkam yi topé won di nango liggéey noné wa motax wax deug yalla kep ku fi ma ci nek cheikh rafal ñongu bu ci kërëm gi ku fi nek cheikh rafal ñongu bu ci kërëm wa seigne assène ñoma ñoo seigne assène ñoo ñu ci ginaaw ko seigne ablaye fall mom da ku nek khalifa ñoo fi seigne modou amité ñoo ñu fi am fi juroom ñaar yeer té bu mu ñëwé sax da jaaxla ndax bobu lañ koy liggé le seigne seigne sall do liggé lu kër gele bam koy liggé lu kër gogé amna sa men mbagum talibé moma netti mune ma seigne fall mune ka mune ma yodé da ngay sama xarit dama la bëgg netti mune ka mune ma nun day dañu wutone ay dal yu bari fu té ñu bëgg fa dal seigne modou amité waye bañ ko waxé waxa wax ba bëggé dal day na ngeen wañiku ma tuti mo wax li fu may dal néna bañ wañiku bu ñew muni len señ bi day joggé ci kërëm dem ci kërëm lolu señ bi day joggé ci kërëm dem ci kërëm ci fofé mu jëm day ak talibé nga fa ak talibé ma nga fa waaw wax jojé ñu mu wax nak bam ñëwé mom sax mujjuna jaxlé ndax mbolé mi indi won kenn ku ci nek wuta nañ ko kër go xam ni ci lay dëkk ñu tan kenn ku ci nek famuy mbolam famuy dëkke gëxay bu xoy ci ligéel lay dem ci fofé ñu nekkon musu ñu fa am lu leen nakal mo jëmuji ni señ mey mom jaxal na li ndax li señ mey am kenn ku nek ci ñi ci sante faal kenn am ko ci magna chaîne pass ci liggéey ak liggéey señ bi xam nga ñu daan doxé ñom dañ ni liggéey bu liggéey ñëwé kenn ku nekk da nga naan sama defaru deex na ci liggéey bobu tay ji ci la sax sax defaru bëna am ci lay ñëw motax kenn musta nango manké ma manké ci liggéey ñom loolu lañ daan def dañ naan kenn ku nga yaakar ci bis bobu ci nga wara defaru su xey ci nga wara defaru waaw liggéey nak liggéey cheikh rafal rek cheikh rafal li mu waré da yombu tay ben serigne mënu ko wax nit bayil sa bop bayil sa lepp lolou liggey joxna bol ko ki joy ko kër ya koy bëggal sa bop way kenn ko xal kenn ko waaw rawante gëna moy fofé ku la gëna nango joxé gën la mandu gën la nango liggey mo la raw ci xéxafa mo la raw ah waaw seigne assène mas na ma dégg mu wax kaddu go xamni xamna amna ñu ko dégg ndax ñun suñu borom mané sa borom da am mayen man damay déglu di déglu ak dégg mas na ni kër gaagi ni dé yaat na lool waye lu fu way bëgg am nañ ko feew ko kaddu xam nga ko déglu do dem dé ñoy bokku ñu ci man nak ma nga len di nuyu di len geureum di len sante ci di len xamal ni seigne bi mom beug gi dal mo ci am solo beug seigne bi ci kula seen xamni ki itam ki ab talibi la mo fi dess amna ko ne ci maam cheikh rafal ah fal dama beug dem magna muneko dabbe muneko waaw muneko dabbe muneko waaw muneko dabbe ndab dabbe ndab mo fi dess togu joxe mo fi dess teet ngeen bolé sen mbop muy ben xol nak señ bi nak mom foko tak ci sa xol xamnako ni yalla xamé xol yi non la ñu ko xamé ñun sax ñun am nañ luñ xam ci ñom lo xamni sax duñ ko wax dé señ mayib ñan ñoo doonoon khalifa mi ñu jëral tok ci khalifa yi khilafa gi señ mayib ak khalifa bim fi joggé men señ amdi mo fi nekkon amdi mo fi nek ginnaw mom man mi ma fi nekkat mo bokut ak dafa am lu nek ci biir seen ko señ bi di liggéey no waaw dafa am cheikh rafal dafa am lu muy liggéey lo señ bi ci biir yoon wi motax ay khalifa am jaar yobulé nak
lola nak ay mbir la waaw lola ay mbir la nit ñi nak day xam nga ñi ñom dañuy xép ak ki waye kene ku nekk mom la nga nekk yow xamugo xam nga la nga nekk xam nga da ngay doxé tam waaw maam nak liggéey bu ci né maam ci bir and gi dañ ci am choono yo xamni manam li nekk ci bir maam ay choono yu nekk ci bir yo xamni manam dëss ko wax itam dëss ko wax dal dëss ko waye ñun dal ñoo ngi sant señ bi maam Gérard Fall ndax daan na ba tay ci señ Cheikh Diambou Fall xam na ko niko Fall mëna am na nga soxat ndaw ñu soko dem señ Cheikh Diambou Fall koku bokku ci de señ Cheikh Diambou bokku ci de ñom ñaar ñi fi nek de man day wax deug yalla sama xol bi nim nek ci ñom ak nimu leen jappé ak bëgg giñ bëgg señ bi seen xol ak yene giñ yene mu señ mu ntaka señ Cheikh Diambou ñom ñi mujj ci yoon wi nga xay dañu fekke ndaw ñi nga xay xamugul sax lan moy yoon wi xamuñu lan moy taxaway bi xamuñu lan moy njariñ li ha ak niñ leen niñ téé ndaw ñi niñ téé mag ñi ma diko xol man lima ci xam barke maam Cheikh Fall La ilaha illallah Cheikh Fall La ilaha illallah La ilaha illallah Cheikh Fall La ilaha illallah La ilaha illallah Cheikh Fall Hamdi Mustafa la ilaha illallah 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 Wanda yewi ci digeuntek njabot maam Cheikh Fall gi señ Amdi dafa suñu boy jël joggé dafa dal di taxaway bu mu seuk ba xam mom la ande ak ñun nanguno nango jitu nak nu top ci mom nuyit nak musuñu ko xébal len musuñu ko yakal len lepp musu bëgg rek ande ko mom taxaway mbobé mo nek ni batay ni mu defale taxaway bay ni taxaway señ bi mi ngi ni lan jito ñu top ci mom kon mbokk yi photo bi ngeen di gis ni señ Amdi Niang bi nga xamne bi fi señ muy baye ko mo bokku wut mo taxaw ni mbolam top ci ginaaw ñu yor ay gop li rek day firndir manam ne ñom ci ndigal lañ saxul ak ci ligel maam Cheikh Fall babu mourdina li ñu yëkëti kaddu yëpp nak Serigne Fallu mi nga xamé momo fi togit ñi ngi ñaané ñu yag fi tande gër mom mo ñu koy léral la ni kon li day woné manam fi seen waji woné kon lek fa lañ nek ñom ñëpp té li fi ligéré dëgg dëgg tax way Baye Fall ndax ku leen xolé xamné la xassay ak lañ tak ni yoro gop gi té li mom jambar ci war rek lay firndel kon bismillah taxaway bi non la démé won waaw ba taxna kon bi ñu dëkk fi señ mayib dëkk bari nañ ñoo fi dëkk ñoo xam ni dañ ñak señ mayib la dëkk ci do leen xam sax la tax ñu wax ko nak maam djub gi nga xay kenn musu fi kenn ko xamni ki man mas na la jël yobbu police ngay dem police di lay wax ba ngay ñu japp la mu am waaw señ mayib mom dafa yar ak njabota ba ñaan gi itam suñu borom dako may itam kaddu ñaan be
mbolam ñi dekkone ak mom ak setam ak bokk yi mbokal ku ko xam ku ne nga nek ci all bi am ben tolof buñu lay japp buñu lay tey amul mom ak ñaan dafa sax wa ndax da xam ndax man mi bimay tel sama fukki at lañ tok fi daan wax na jangaleen ala man ñuy jang ala man bamu yegg tek ci sakoto te musuñu ko xam téré bi musuñu ko gis de def na jangaleen ala man rek ñu jang ba ala man jé mo la daan def ban koy def diko def deug def ba yegg señ chefal ba señ cheikh mbake ubbi école bi ci ara école arabe ñu sacc guud dem dafa jang ñu ci daara ji bu guudé ñu dem sacc fa dafa jang man ak ñum ñu ndaw ak abou sakku ñum ñi ñep dafa jang da tok bis may bëgg dem mu dañ fallu mo ne ko ñang mu ne ma kay ma ñu mu ne ma yéne bu guudé da ngeen di aw ni man ko andi bu guudé dañ dem ci école arabe fa dafa jang mënu yeen fallu ken jangul wolen dañ leen di liggey lo waye bu ëllegé lu ngeen bëgg man da ngeen ko man dal di allahumma kulli karim hakram mana mu khadda ho takaram usluhu kulli ka imani wala shimi li shani rahmani wa joy bi shukri bila kufran tok fa isabu huma ni ral lolé bam ko défé man bobu la ci dal di baye waye tiwul nak may gëstu ba gis allah man jëndiko diko jang diko jang diko fotat ndax ñu bokk xamu ñu jangu waye nak ñu xol yah yi nak di fotat bu man koy jang bu man koy jang suñ bokk bu ma yegg ba ci yag ñu degg ni señ bashir ñu degg ñu ni mune mudadu señ ci yoy jamal señ bashir ni may bu de len ko jang ndax baxna lol ci di ko waccu liggey ñu ko jangal lolé ma bolé won ko ak mom man ñaari ñet xassay di so mu sa nek xel ko suñ man fuñ mësé nopi ma ngi say tire man di jang ñaar yi xassay yoy la yo abdoul la ci yoon may bu ala man may bu sindi di ak ki bo yoy la ngab di ko jang ba bu ci ne man na bu téré bu ci ne man na ko téré ni jang ko way xam nga jangum ku mag dama ko jang ko ne dang ko meuna jang ni way nak boko yott do ko meuna do to meuna jang way bo téré man ko jang mom da nga xam araf kay jang ko leppam jeex lol dem nañ ba mokal ko de nga bi nga xay bi nak sey am di dem na bama nek sama tangol magalu dawati jek la ri kon xassay de gen dong la ku jang war nga meuna jang lepp dal di jël kamil tambal ko diko jang ba daniel ko par ay araf ko la ki jël suma ko jangé bu ki may jang pari xet suma jangé xet tek ci aw keuy te kal bi sax ko kal mat na wala mo jeun dama jël kal bi rek indi diko jang di jang ba kay ba kay bi jeex ma tambal ba fi ma ngi so fukki kamil ak djuroom te musuma jaar ci bassine bëgg señ bi mom sa bo bëggé mu fekk la bëgg rek mo ci am solo señ mom ku bëgg lu ba sa bo ci éggé lo bëgg lu né mu fekk tax ya fukki kamil ak djuroom ba ci fukki kamil ak djuroom ben ma nga né da nga jang noor daalé dama koy jang jax tak te musuma jaar ci bassine bëgg gi rek di fotat mo ko may suñu way juri tam lu ma sa wax nit lo dang koy man waaw ku ma sa ñew fi di jang école ta bu la nekké doom ju ñu ko mu day jang ko mu ko mu la bayil école bi bu ko jangati mu to fexé bu xam ci wén araf ñom yalla da leen may seen lamine li ci wax suñu borom defal leen ko ñom lolé nak bam ñu waxé bama waxé lolé ma bo liggé lepp ko man dang ko man bobo bamako tey sax dañ ni allahumma kulli karim hakram mana khadlahu takram usluhu kulli ka imani wala shimi li shadi rahmani wa joy bi shukri bila kufran tak fu isabu huma ni rad ne fa lu waxal mara di koy wax bobé la ko mokal te bobo ba mokale lolé taxul sax ma mokal fatiyé ni bobu ñu ko jang mu dem sa bo bëggé waccu kamil nang ko jang mom lolé nak la gar na yoon fi ni mom lay ñaané mom lay sol gom mako sol mom lay yene nit ni bu mom ku fu ñu ku ne mom la lay ñaanal ndax sol gom mako sol man dama bëgg nit ni doom adamay dama leena bëgg xam nga fan fuma japp man fi ma tey ci doom adam
li yalla wax ni mbolim li ma bind doom adam la ci gëna bëgg man dafa la japp man ba tax sa suway ñaan dama na yalla nanu yalla defal yalla nanu yalla nanu man fofu lay xolé fini nit amul kenn kumay xolé len xana kay da ngay def jikko juma neexut waye man kuma seen kuma seen ku ne ma nga la def ab yaram ndax lolu yalla wax ni mbolim li ma bind doom adam la ci gëna bëgg man fofu la japp man sumay ñaani dama nan yalla nanu yalla defal wa fini ni dama nan dem ba alu sumay jangé fi jang ba alu ma nan mbolim ku nek yamul khiyam mbolim lolu liggé sharaf lolu liggé ba suñu borom nangul lako yalla nako yalla furul ay jinn yoon ay wax lay waxe wat wa ndax bëgg ni tay wa man dama dem ba dof ba fini sax bay waxe ni yeen xomu ndi ngeen def xamna ni xomu man li xomu ko na ko man dem di wax ni xamna ni señ leer na man señ cheikh jëm ci japp waye kon dama ko man de ndax li musuma li mën mako de li wax ni musuma ko man taxaw wax ni barke mam cheikh xamna ni señ cheikh jëm ci wax mo japp min na ko wat mo ci japp mo man wax waye man mën ma wax de wax dedet mën mako ndax li tax buguma wax maam dama bëgg tax lu amul lu nekkut may ko di ko wax ngir bëgg banex wala bëgg dayo wala bëgg ni lañ toll wala la dedet kon yoy bokkum ci yoy lo tax mën ma wax sa wax bo gisee duma wax lool la suma waxe di joomit lool la motax duma wax li wax ni nak leerna ma seen cheikh jëmbati japp waye kon duma ko man de li wax ni barke mam cheikh fall ba juddou ba legui musuma meuna wax ni ma waxe ni musta am mako mu egg ci djoum gaguma nga xay lu ci ni xamna xel ni mako waxe man ku tekkal ma wat ko yomut ndam man sax wax buguma wax lo xamni li leer na ma limay wax bëgg ci len tax ma diko wax te yalla mi ndax yalla mi ngi xol yalla nak ni xol seigne cheikh jëmb mi ngi xol ndax man xamna am na ba xam ci ñoom seen ci ya ba xam ci mu de seen ci am jox do ko wax sax mo tax fini ab dof lañu mëta dañ ma genn ci biir dañ ma genn man no man dama dof ci seen bi ba yow mu ci kenn sama dom ji ma won ji jigeen ji mu jaa sama cheikh fa la ko tudde mam cheikh fall la ko tuddé mo nga né fi def wa tudd bu mu tudd xalé bu tuddé waaw mam cheikh fall bu jigéen mom la am ngi né waaw man cheikh fall dama ko bëgg go xay ba ñëpp dañ dan xam nga sax dañu dem sax ñen xam nga ñen ñi dañuy dem ba défé ni man mam Seigne Touba dama ci xamul dara té man famay xol ak fi ñuy xol da bokku xam nga fay xol moy cheikh fall ni mu ni bobé mu tambalé di liggéel Seigne Touba ak bëgg gi mu ko bëgg ak gëm gi mu ko bëgg ak wul gi mu ko wul ak nekk gi mu ko nekkal njabor gi nekk ci lepp nekk ci nga diko xol talibé yépp ne ci nga xay bo démé ci liggéey bi da ngay gis kenn ku ci nekk mel da nga réssa bop nga xay da naka yow dé ci bis bobu mo lay gënal wacc man fofu lay xol ci Cheikh Rafal ni mi liggéey Seydou Touba motax man ko wax ni man Cheikh Rafal man na yam Cheikh Rafal man fofu la ko jappé ndax gëm won gimn won ma Seigne Touba ndax ban yep ngeen man fi ne ban yu ci bat mi nga man fi ni mo diko deglu waye Cheikh Rafal lim nek nit ñi dañ ko sobantal te kep ko xamni ki ya nga nek sa keur di yoni nit mu nangul la fof la wax wo nga aw talib ku aw talib ku ne Cheikh Rafal taxaw ku yoni nit mu nangu Cheikh Rafal tax man jeufum fofu lay xol waaw ndax ku bax ci keur dañ nan moy Cheikh Rafal mo fi nek mo Cheikh Rafal dañ nan dañ moy def dox te Cheikh Rafal boko beugé deug am daf ngay don daf ngay doon ndax li tax li ngay dem ba xam ko ci biir dang koy macc bu mujj doto meuna wax ak nit ñi wa da nga meuna and ak nit ñi ni nak di masla waye amna fo xane fi yow sa xol fa muy yegg de am ñu xam seen xol imun fa yegg
beaucoup de gens, beaucoup de talibés, beaucoup d'internautes pour Mbectim TV. Tay ji ñu ngi ci won ci kër Serigne Mayib Niang mo am ci Fall Babou Mourdina fi ci ndiarém ci kër gu mag waye fo né kër Serigne Mayib rek bokku talibé yi mbakk nga dajé dal fa yobbu ñi won don do resté suñu jotay gëstu mag ci jambar jo xamanteni ku kémand waye ku neub won la ndekété mom neub gogé da am ñu ci djiblu won moy ngir gëstu mag bi Mbectim TV di def bu diké mu andu ciok ñom ngir ñu mën ta gëstu ñu togon ci Serigne Fallu bi nga xamné njabotam la féké jotay yu bari indi ci ay léral ñu ñaan suñu borom yagal ko fi te yagal ñu fi ñu and ci ak wër di sant baxit Serigne Fallu mi nga xamné sëkk Serigne Mbeep ci suñu borom dogal ci mom lañu jaar ci téw jotay bi bokk yu top gëstu mak ci Mbectim TV amat nañu mbecti gu reuy ci jotay bi mu doon lo xamantene kenn ku ci ne tay boko téwlo rek amelo jirignou ci serigne mayib ñam ci pass pass ci doxine ci tollu way ci yité waye ci ab bëgg ak ub gëm ak ub dëggal kon mbokk yi ni ñi waxe sax su nek gëna yalla du jéxal ko serigne fallu du doyal ku li bëgg serigne fallu ñu téyel kon yalla serigne fallu sax defal bañu jéxal serigne fallu jëngi duñu duggal ci ak mi bëral am yalla gëna jafé yalla ko yalla yombalal ñaak yalla gëna yombit yalla ko yalla jafé lepp luñu am yalla am yalla lepp luñu mën ta ñak yalla am yalla yalla ngi serigne touba duggal ci gali xewal gu do ci geejju muccu yalla serigne touba bolé safar tawat yok ko xam xam am am ak mën mën yalla serigne bi am lu bëgg ci ñun kon lu jup ñu xam na ci borom bi la lu dëng ñu xam na ci man nit momatul kon yalla ngi sax ci ligël khadim rasoul bëkkoro bëss ngi sul ci bakki khadim rasoul assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Mbectim TV au cœur du mourdeuse bu ñeekul top yow kuy top mo mata ñe kuy top mo nek ci yow jëm ci wepp yiwam bu ñeekul top yow kuy top mo mata ñe kuy top mo nek ci yow jëm ci